asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu tey jaare réew mi di nuyu lislaam bi bëgg a wax sama xalaat sama gisin ci li nga xam ne moom la Birame Souleye Diop wax ci benn cérémonie ministre doon misaal ni laataa ñoo yor réew mi dafa am ñu leen doon jiiñ naan ay salafiste lañ te dëgg la sax loolu am na nit ñi daan nañ wax loolu nit ñi ay salafiste lañ mu bëgg a wax nag ni moom dafa bokk ci kër diine yi kon naka la kër kilifa diine yi di meññee salafiste waxin wi nag soo ko digloo am na noo koy digle mu mel ne kiy wax xamul lan mooy salafiya waaye maana wi yéen itam nga xam ni aw melaw wu nu xeeb fii ci Sénégal yoo xam ne dafa am ñuy tuddoo woo loola ba noppi ñoom joxuñu cër kenn dafay mel ne ñoom doo ngay lislaam kilifa diine yi yàlla may njuumte lañ gën a xool ci ñoom jëf ju baax di takfiir nit ñeeg di leen woowe ay mushrik ak ay mubtadia ahlu bidaa seen jikko xaw a ñaaw lool ci radical ñu leen di wax salafiya ñooña ñoo tax tey baat bi tilim maanaam ñoom ñoo tilimal baatu salafiya ba noppi nag ñoom saa bu nu jaaxlee rek delluwaat ni salafiya mooy mag ñi toppoon yonent bi nangam waaye bala ngay respecté magi réew yi kenn da ngay njëkk a respecté say magi réew ñoo xam si ci islam yu weex tal lañ nekk man la ci lépp nga leen di sajj xef ak di leen sànni ay baat te yéen tey biñ leen ko defee gis ngeen ni yéen ñëpp kenn ku nekk ngi wax war ngeen a seetaat kon seen toogaay bu baax nag ni ngeen toogee fii ci réew mi fii kenn ku ne mën naa gëm lam gëm am na ñoo xam ne sax bokku ñoom diine ji te warmaalente nañ bu yàggutoo ngeen gis évêque yi ak labbe yi ñëpp di dem ci kër kilifa diine yi ñu am lante bu rafet waaye yéen moom dafa mel ne ñëpp a leen gënal suufi yi ñëpp a leen ko gënal te li ngeen di woote itam dafa xaw a wuute ndax soo wax ni tarixa yi te yéen li ngeen nekk tarixa la tarixatu salafiya ne ngeen ci ngeen ne te da ngeen koo baaxal ci benn xadis boo xam si li yonent bi wax ni mu baree ngeen topp ci benn xadis donc mu samp ci seenu yoonu yéen gëm ko gëmin woo xam ni moom lu wuuteeg loola rek baaxul loolu mooy njuumte te itam bu yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ni xarnu bi gën ci sama xarnu bi gën ci xarnu yi mooy sama xarnu ba ca topp fi mu toll am na ñuy dund ci xarnu bii ñoo xam ne ñoo gënoon ña dundoon ak yonent bi xarnu Abu Jahlin bokk naa yonent bi xarnu am na ci saxaaba yi ñu alxuraan di wax wa minhum man yalzimuka fi sadaqa wa yasaqul munafiqun walazina fi qulubihim maradun kon dégg ni moom ci diine dafa yaatu kenn ku nekk ban ngaa dégg di nga dégg waaye rafetal gi ngeen deful yéen ba tax réew mi moom xas ngeen fee yàq seenu der maanaam li ñu tuddee asalafiya fi mu toll fexe ba rafetal ko fii ci réew mi lu jafe lay doon ndax yéen a tax moo tax nag ku mel ne Birame Souleye Diop bu gëstoom yaatuwul lool sax ci kii moom danaa xawma luy salafiya de waaye bii tilim na bii moo salte bii ne Sénégal booba nag moom bëggul way juróom jur bu mel noonu am na ci droit man naa am nag waxee nuy mënoon naa gën a sàngu su doon wane nañu dëgg lan mooy salafiya ak mu gëstu dëgg lan mooy salafiya yéen a ngi doog a nangoo dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa naan in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaara salafi maanaam di nangoo tudd mbindum Sëñ Tuubaa lim tudd baatu salaf te yéen ngeen di woote loola yooyu mooy njuumte yi ngeen di def ndekete yoo xam ngeen ni yéen Sëñ Tuubaa warees naa sukkandiku ci bindam du ngeen ko def ba tey jii ngeen jaaxle nga xam ni àddina bi yëpp a ngi leen di dàkku di leen jañ rawat na fii Sénégal nga xam ni boo waxee ñu ne waa cëkkal tubay waa tasaddut waa taral ngeen xaw ma lan ngeen di defarewaatee boobu image te ci la leen nit ñi doon woo ni leen adu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxizati l xasana
te loolu yonente bi ko sunu borom di digal ci yéefar yi la ko jëme woon. waaye yéen seen i mbokki jullit yëg nañ ni ñii mbokkoo wunnu ndax lan seen gis-gisu àddina mooy seen gis-gisu diine nii laa gisee diine dafa bari ay firxa waaye àgg ci di takfiir nit kee naan mubtadi alaak bokk ak moom añak wala bokk ak moom julleek nangam saaga ba tilimal deru salafiya ngeen bëgg koo fóotaat xaw ma nan ngeen di jaare ngir fóot ko. léegi si bii jamono moom yéen ñi njëkkoon a tàmbali affaire bi nga xam ne yéen tey yéen a yee si ditu xale yu xamadi yoo xam ne dañuy def ay live di saaga kilifa yi di saaga waa lislaam di tudd lu yéeme ci ñoom. dem ngeen ba bëgg leen a canaliser mais léegi mënatoo leen a canaliser dañuy wëlbatiku sax ñoom di leen sapp ba di yéen ñoom xale yooyu képp koo ci xam ne gis nañ nga def xusnul muamala ak suufi yi ñu ni la diw day jéem a laamisoog mubtadi yi day jéem a laamisoog ahlu bidaa nangam noonu ngeen ko defee nag moo tax nit ñi seexlu as salafiya ba mag ñi jiitu woon ñu leen tuddee salaf ñooñu dañ koo tudd ñoom dañ naan as salaf waaye yéen da ngeen a bëgg a wax ni da ngeen a aj seen bopp ca ñooña est-ce que kon yéen da ngeen a bokk ca ñooña wala da ngeen leen di roy wala déet bu dee da ngeen di roy saxaaba yi ñun ñii saxaaba yi rek la ñuy roy ci lépp. kon ndekete noo ngi ko defee nii yéen ngeen defee ko nee waaye fexe leen ba mu rafet rek su boobaa jafe-jafe du am waaye da ngeen koo ñaawaleen woo xam si ana kenn ci yéen moo ñemee wax ni benn saxaaba la nuróol kan moo nuróo ci yéen saxaaba. fan yi am na seen waaj yoo xam ne gis naa ko sax mu génn di wax man na maa tudd aw turam ndax ay jamono dafa mbokk taalibe yu ma wax ne ma léegi bàyyi alpha ba léegi maanaam yëf yi doy na man leen man uma ak moom benn jafe-jafe ne xaw ma waaye day takk rajo yi di wax di dal ci ahlu suuf yi mutasawwifoon ay nangam di dajji maanaam yor martoom te loolu kooku koo xam si kaddu la yor di dajji itam su amoon kattan mën naa jël bulldozer wala mu jël caterpillar di dajji loolu lay nit ñi kii moomu jamono yële ca ginnaaw doon naa lëñ bët ay mbiram ci ñàkk a réglé gum ñàkk a réglé ku mel noonu war naa taxaw di wax ab suuf yi dara koo xam ne yow li gën a yomb mooy téye sa géño moo la jafe te loolu du fi gën a doon kenn góor mooy gën fee doon kenn góor waaye nit ñi dañoo sàmmante àqi diine duñu tiim jigéen ju leen lewu waaye moom fu ne mu tekki fa géñoom te buñ ko waxee ma naan mutasawwifoon yi ñoo ma liggéey ak su ma jëlul samay azkar rek su ma deful lii te tey jii su defee léexóor ni meng di jooy ak di kii bu subaa ñu indiwaat ko premier rang mu taxaw nekkaat ni day dajji suuf yi loolu mooy seen jafe-jafe problème bii nga xam si moo am nii ci nii nit ñi mafhum bi nit ñi am ci salafiya mooy yéen ni ngeen mel da ngeen ko woote woo te yéen melu leen ñoom nañu meloon saxaaba yi ñu maandu woon lañu gëm leen ni ngeen gëm alxuraan su àggee ci lakum diinukum waliya diin sax ak laa ikraa fi diin nga war a xam ni am na lu nu alxuraan bàyyi loo xel waxuma nag say mbokki jullit innamal mu'minuuna ixwatu waaye tey seeni kilifa buñ demee ci màggal Tuubaa ngeen ni cérémonie ba teew fa ngeen di ko kaas di leen saaga di leen wax lu ne sunu laamisoog kenn ci ahlu suuf yi ngeen ni war ko kii di nangam xaraamun ñii sawara lañ jëm nangam bidaa ñi ay mubtadia lañ nangam loolu nag la Birame Souleye Diop moom ci samay nattukaay wax ni yaayam du jur ku mel noonu te loolu kenn ko ne sañ na ko ndax woowu jikko rafetul diine gërëmu ko te fii Sénégal nii moom moo wax ni yéen maanaam yéenay seet rek ba xam jàmm ngeen ci bëgg wala bëgg leen jàmm waaye bu dee jàmm ngeen bëgg nit ñi considérer leen mooy jàpp ni existé ngeen faaw ngeen soppi seenu doxalin rafetal te seen xale yi ndaw yi nga xam ne léegi saaga rek ngeen dese moom bu dee ci wàllu téere yi moom nusus yi ba ngeen fa demee moo xam xàqaliya wala naqaliya fekk ngeen fa ay tànk yu dëgër léegi wëlbatu ngeen saaga rek
seen live yëpp léegi saaga rek la loolu nag moo tax nit ñi di leen wax li ñu leen wax